أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهله والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal su suñu chaîne Nouroullahi 322 TV. tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxewaat leen beneen secret bu màgg bu yéeme buy dox ci wàllu bayra incha allahu taala. secret bi képp ku ko def incha allahu taala képp ku la teg bët dana la bëgg lool mbëggeel gu la yéem bu soobee suñu borom. incha allahu taala foo dem danañ la bàyyi xel bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. muy secret bu màgg bu yéeme waaye balaa lool nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goowoo leen ngir bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo jot. di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jëriñu incha allah. secret bi nag niñ koy defee mi ngi jëm ci ni dangay bind li ngay jàkkaaroo sa écran rek mi allah kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. soo paree nga bind xaatim bi 20 fois ñaar fukki yoon. soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman fayakun amin. soo paree nga def ko saafara di ko sangoo incha allahu taala di ko sangoo chaque jour. waaye boo paree dangay bindaat xaatim bi ni nga koy gisee rek kama tara nga def ko sa jaaro xaalis takk ko incha allahu taala. incha allahu taala képp ku ko def suñu borom dana la may bayra incha allahu taala ci jaamu yàlla yi képp ku la gis dana la bëgg lool mbëggeel gu la yemb sobe suñu borom. loolu lañ leen indi loon tey nag ñu leen dox dig daja baneen yoon ci suñu chaîne. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.